bismillah kon mbokk yi ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jataayu tafsirul quran yi ñu leen di gunge ci shahru ramadan insha allahu taala ren ci 2023 bi ñu ngi tàmbali ak yéen ci suratul an'am di saar woo xam ne wu bari ngëneel la wu fees dell la ak barke ak ngëneel di saar wu màgg donte ka alquran jëpp noonu la mel waaye saar la wu am cër ba egg na ci bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk ko mu war ci giléem gi mujj na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàbbaal sun borom di wax subhaanallahi alazim subhaanallahi alazim subhaanallahi alazim ndax màggaayuk li nga xam ne mi ngi jaakaarloo ak moom ndax nettali nañ jële ci jaabir mu wax ne bi nga xamee ne suratul an'am mi ngi wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj di sàbbaal sunu boroom ngir màggaayug li nga xam ne mi ngi koy yëg ak li muy jaakaar lool sunu boroom di ko wan ci asamaan ci diggante asamaan ak suuf ndax daf ne laqad shay'a haasihi suura min almalaikati ma sadda al ufuq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne saar wi de bi muy wàcc li ko gunge ci ay malaayika fees nañu dell goxi asamaan yi fees na dell ak ay malaayika yoo xam ne ñoo doon gunge saar woowu bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na nettali yoo xam ne sax dañuy wax sab'una alfa min al malaayikati lu mat juróom-ñaari fukki junni malaayika ñoo gunge saar woowu muy saar wu am dayoo am cër am barke làmbo itam ay waar ak i settantal ak i àtte yu am solo insha allahu taala loolu lépp suñu boroom mën nañu yóbbu ñu egg ci ay aayaam toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom muy 175 mu wàcc Makkatal Mukarrama donte ko am na ay aayaat yuñ ciy seetee wax ne yooyu moom Madina la rote waaye dafa mel ne nettali yi gën a wóor mooy saar wi moom dafa wàcc jumlatan waaxida dafa wàcc rek benn yoon noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te booba sax mi ngi ci kaw giléem gi wax nañ ne giléem gi daanaka ay yaxam xaw naa toj ndax diisaayu saar wi bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy saar woo xam ne itam njëlbeenam ñetti aayaam njëkk yooyu ñoom it fees nañu dell ak leer mën a jeexital ci xolu doomu aadama ak xolam xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam man caa dolli tawxiid bu baax a baax itam sunu boroom tàmbalee ko ci fi mu baaxoo tàmbalee saar yi muy bismillahi arrahmaani arrahim muy ñi ngi tàmbalee suñuy kàddu ci tudd yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan te itam mooy rahim muy bismillahi arrahmaani arrahim sunu boroom teg ci alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala alzulumaati wannuura summa allazina kafaru bi rabbihim yacdilun ba tey huwa alladi xalaqakum min tiinin summa qada ajalan wa ajalun musamma indahu
ànd ak loolu lépp suma antum tamtarun ba tey wa huwa allah fi samawati wa fil ard te yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun wax na dëgg sunu boroom subhaanahu wa taala dafa tàmbalee saar wi ci bàkk jëme ci boppam muy alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard muy baat boo xam ne it dafay tekki cant bu jëm ci yàlla ñuy wax ne cant yi dafa laam boo ñeent te ñeent yëpp boo ci topp muy dellu ci sunu boroom subhaanahu wa taala cant gi nga xam ne sunu boroom moo koy sant ab jaamam bi nga xam ne daf koo gërëm lu mel ne léeg-léeg nga gis mu tudd ab jaamam kenn ci yonente yi ne nixmal abdu wane ne jaamam boobu day amul moroom sant na ko gërëm na ko ni'ma ab contraire am mooy bisa waaye def na nixmal abdu loolu su ko waxee jëme ci kenn ci jaamam bi ma ngay joyal cant ak ngërëm jëme ci moom kon cant gi njëkk mooy gi nga xam ne sunu boroom mi ngi koy sant ab jaamam cant ñaareel gi muy gi nga xam ne jaam bi moom moo koy sant jëme ci boroomam ngir yëg la ko sunu boroom subhaanahu wa taala defal cant ñetteel gi di cant gi nga xam ne itam ab jaam moo koy sant moroomam jaamam muy cantante gi am ci diggante jaam ak moroomam gi ko ñeenteel nag mooy gi nga xam ne moom la sunu boroom delloo ci boppam mu mel ne kuy bàkk jëme ci boppam mel ni fii mu tàmbalee aaya ji muy alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal arda alhamdu cant lillahi mi ngi sax ñeel yàlla mi nga xam ne allazi yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na asamawaati wal ardi asamaan yi ak suuf yi yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi ak suuf yi moo bind juróom-ñaari asamaan ak la ñu ëmb lépp ci seen biir moo bind itam juróom-ñaari suuf ak la ñu ëmb ci seen biir donte dafay wax rek wal ard waaye teewul dafa làmboo juróom-ñaari suuf yépp moo bind itam suuf si nga xam ne moom la ñu dëkkee bind itam asamaan si ñu tiim li ñu tiim ñu di koy wax as-sama sunu boroom moo ko bind lii ñu nekk it mooy que ñu ko lalal muy ard bii ñu nekk waaye nag juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi nga xam ne alxuraan dana ko faral di tudd lu ci bari dafa ciy jiblu malakuutu samawaati wal ardi muy juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yoo xam ne sunu borom daf ko bind ci leer nga xam ne du màdda du loo xam ne bëtu doomu aadama moo koy gis wala mu mën koo làmb di ko daj waaye ci leer ci la ko bind roogu sell gu set tam ci coobare sunu borom moo koy daj waaye nag mu bind fii ci kaw suuf nag ard suuf soo xam ne moom la ñu dëkke tiimi la ñu itam ay mbir yoo xam ne mooy assamaa ud dunya daa di koy taaral itam ci ay biddiw wa zayyannaaha lin naadirin daa di koy sàmm itam wa xafiznaaha jooju mu wax loolu di asamaani adduna fii ñu nekk di suufu su adduna loo xam ne bokkiwul ak juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi nga xam ne moo tax muy wax malakuutu samawaati wal ardi kon yàlla mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf suñ boroom di ko wax lu bari ci téere bi waaye mooy lu mat a bàyyi xel ndax doomu aadama li muy rëy rëy ay pexe tiiwul mu xam ne asamaan moom yoonam nekku ci kenn ku nekk xam na ne asamaan moom maanaam benn doomu aadama amu ci man-man bind ko mbindeef la moo xam ne da lay wóor ne lii yàlla rek moo ko mënta moo ko def suuf itam noonu lu waaye gàtt-gàtt xel war a xam ne suuf loxol doomu aadama kër yeewu ko waaye aji kawe ji rek moo man lu mel nii
baamu gi mu koy baamu lu bari ngir doomu aadama xam ne lii nii yàlla rek moo ko man te ni mu bind asamaan bind suuf it noonu mooy ki nga xam ne it moo bind lépp lu nekk ci seen biir alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal ard waaye wa jaala mu def itam az-zulumaat lëndëm yi wan nuura ak leer az-zulumaat ak itam li nga xam ne mooy an nuur dafa ngàbb ñaari maana zulumaat danañ ko wax jublu ci lëndëmu kéefër mooy ñi nga xam ne dañoo weddi sunu boroom ci kaw suuf an nuur it danañ ko wax jublu ci leeruk imaan mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mel ni kon moom ci coobareem moo def ñenn ñi nangu amuk sunu boroom gëm ko ñenn ñi itam nekk ci lëndëmu kéefër weddi yàlla ndax wax na lu bari ci alquran yudillu man yasha wa yahdi man yasha moom mooy ki nga xam ne mooy gindi ku ko soob mooy réeral itam ku ko soob loolu tax zulumaat ak an nuur ñu koy jox maanaa moomu lëndëm yooyu ñu koy jox lëndëmu kéefër leer gi ñu koy firee leeruk imaan muy gëm yàlla li tax muy jamhu zulumaat ba noppi baatum nuuru mu di ko def mufrad nag boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax waaye mën nañ la cee jox itam loo xam ne doy na ngir nga téye ko ndax lëndëmu kéefër dafa nekk mbir yu tàqaliko yu bari yu bari bu dee leeruk imaan nag menn mbir rekk la muy yàlla rekk ñi nga xam ne gëmuñu yàlla maasiwuñ ci lenn lu ñu gëm ñee ña ngay jaamu bant ñee di jaamuy xeer ñee di jaamuy biddiw ñee di jaamuy garab ñenn ñi sax mën a jaamu lenn ca xayawaane di jaamu nag baaw ñay wala sax ñu jaamu nit ne ñoom kon ci mbir yu bari ci lañu tàqali ko lenn lu nekk nit téye ca wékk ca pas-pasam jàpp ne loola mooy yàlla te du yàlla loola nag daal di taxaw kéefar ci moom kon loolu mbir yu tàqali ko yu bari la moo tax suñ joxee zulumaat maanaam lëndëmu kéefar mënees na koo jam ndax dafa tàqali ko ci mbir yu bari bu dee baatum nuuru nag te ñu jox ko nuurul imaan muy leeruk ngëm ki ñuy gëm kenn rek la muy sunu borom subhaanahu wa taala leeram gi itam genn leer rek la moo tax foofu difu ko jamhu wa jaala zulumaati wan noora te sax moom waxe na noonu moom sunu borom subhaanahu wa taala liñ naan a arbaabun mutafarrixoon xayrun amillahu lwaahidul ndax wala bokk ndax jenn yàlla képp muy kenn képp ku not ñëpp moo gën a wóor te loolu mooy dëgg yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom kon loolu mooy menn maanaa mu njëkk mi nga xam ne baat yi làmboo na ko muy wa jaala zulumaati wan noor leeru imaan ak lëndëmu kéefar suñ boroom la soob mu taw feex la ñenn ñi ñu gëm coobareem jëm ci seetaan ñenn ñi ñu weddi ko jàpp leneen lu dul moom maneen maanaa mi nga xam ne itam baat yi ngàbb na ko ci zulumaat ak nuur mooy sunu boroom def ki nga xam ne it moo ñu defalal lëndëm yi ak leer muy guddi ak bëccëg mooy ki nga xam ne moo ñuy jox guddi moo ñuy jox itam bëccëg ñu soxla lëndëm gi soxla itam leer gi ba wax na sax ci alquran firndil ne loolu mooy ki ñu ko jox ba noppi di ñu wax ne bu ñu ko defalutoon ana keneen ku ñu ko mën a defal ku dul moom qul araytum in jaala allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyama man il ilah gayru llahi yatikum bi diyain afala tasmaun mu ne wax leen ma rek su fekkoon ne ñun yàlla dañoo saxal guddi rek nga xam ne bëccëg amut ba àddunay tukki guddi rek nekk fi ana jan yàlla judul moom
moo leen mën a indil ak leer daal ne afala tasmaun ndax du ngeen dégg mi ngi wan ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te su ko sooboon mu saxal guddi rek bëccëg du am mukk te nee na bu boobaa amul kenn ku ñu mën a andil bëccëg waxaat na it qul araytum in jaala allahu alaykum annahaar sarmadan ila yawmi alqiyaama man il ilaah gayrullahi yatikum bi leylin taskunuuna fihi afala tubsirun daal ni wax leen rek su fekkoon ne it ñun yàlla dañoo amal bëccëg rek guddi amul bëccëg rek guddi amul ba yawmal qiyaam ana kaneen kudul moom ku leen mën a andil ak guddi goo xam ne da ngeen ca mën a dallu daal ne afala tubsirun fee daf ko daanale afala tasmaun mu concerné sa nopp fii mu ne afala tubsirun mu concerné sa bët mooy bàyyil xel ci li ngay dégg ci kawnu bi ak li ngay gis nga xool li fi nekk ba xam fekk nga fi lenn loo xam ne kenn ku dul moom def na ko fi boo settantalee nag li ngay gis mooy li fi nekk lépp moom rek moo ko fi def mu ne nag kon wa min rahmatihi ci yërmandeem jaala lakumul layla wan nahaar mu ne ci yërmandeem ci la ñu defalee li nga xam ne moom mooy guddi ak itam li nga xam ne moom mooy bëccëg li taskunu fiihi dafay dellu ci guddi ga ngir ñu mën a dallu waaye wali tabtagu min fadlihi dafay dellu ci bëccëg ga ngir ñu mën a yëngatu fàggulu luñ dundee wala allakum tashkurun leeral yooyu suñ boroom mi ngi ko wax ci suratul qasas waaye noonu la ko waxaate ci suratul naba ci amma yatasaalun wax ne wa jaalna nawmakum subaatan wa jaalna layla libaasan wa jaalna nahaara maashan moo ñu defal guddi muy waxtu woo xam ne ci la gën a jàppani ngir nga mën a dallu nelaw yu dal yu noppal sa yaram ba boo jugaatee amaat kàttan guddi googu it ci la ñu defalee mu nekk sutura ci nun mel ne càngaay ci nun lu bari ci lay xew guddi la gën a jekke guddi la gën a rafete ba àndoon na ko bëccëg rek sutura su bari xawi ko lu bari ci lay xew guddi rek ci guddi la gën a jekke ci guddee ko gën a xajoo waaw moo tax guddi gi mu ne dafa mel ne ab yéere ci nun dafa mel ne mbalaan mu ñu sàng suturaal ñu lu bari ci xew-xewi guddi waaye wa jaana naara it maashan mu defal ñu bëccëg gi nag mu nekk loo xam ne ci la ñu jóg sàkku ab dund ngir mën a jëflante mën a dem mën a dikk kon suñ boroom itam def gi mu def leer muy bëccëg ak indi gi muy indi itam guddi yooyu yëpp njariñ la làmboo ñeel doomu aadama yi waaye suñ boroom nag mi ngi ñuy wan ne moom mooy ki def loolu kon alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala alzulumaati wan nuura waaye suma allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun xoolal loolu nee na suma ginnaaw ànd ak lii lépp nag nga xam ne suñ boroom moo ko def bind asamaan ak suuf ak li nekk ci seen biir lépp andi guddi ak bëccëg def jàppandal yépp waaye nee na suma ginnaaw lii lépp teewul rek allazina kafaroo ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ñoom yaadilu na ñi ngi yamale yàlla ak ñeneen ñu dul moom yaadilu na ñi ngi méngale yàlla ak ñeneen moo tax mu ne yaadiluuna bi rabbihim man yi nga xam ne suñ boroom moo ko jogo daal ñi ngi koy méngaleeg ñeneen ñi ngi sàkkal yàlla moroom mooy yaadiluuna bi rabbihim yàlla wax ne huwa allazi moom yàlla mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind min tiinin ci ban muy cosaanul doomu aadama di ban ak suuf bi nga xam ne ci la bindoon suñu maam aadama su ma qadaa topp mu àtte ajalan ab dikk boo xam ne ci la nit kiy faatu wa ajalun akub dikk musamma ba di buñ tudd indahu fa moom nee na sun boroom mooy ki nga xam ne moo leen bind ci cosaanul suuf ak ban ak suuf ban ak ndox foofu nag boroom xam-xam yi dañ cee wax yu bare sax boo doon topp
kenn ku ne lam ca wax day mujj yow miy déglu da ngay jàpp ne sax ñii ci seen xel rek la ñuy sukkandiku ngir wax ba tax na daanaka loolu mooy tax lu ci gën a bare rek lu bari ay wuute duñ tànn di ci indi wax yu bari ne diw lii la wax diw lii la wax dañ la wax rek loo xam ne boo ko jàppee mu amal la njariñ te day am cëslaay summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu nee na moom moo ñu bind ci ban ak ndox cosaan la di aadama ba nga xamee ne mooñ lu na ko noonee mu ko sàkke yónni Seydina Asrail mu ñëw fii ci kaw suuf waxtu digg ñoloor tibb ci mboolem pàkki suuf yi tooyal ko ci mboolem ndox yi delloog moom asamaan suuf soosa sun borom téye ko diirum 4 fukki guddi ak 4 fukki bëccëg woowaat Seydina Asrail ba mu ñëw mu joxaat ko kolkolu suuf boobu digal ko mu tabaxal ko ci jëmmi aadama xamal ko it ni nga xam ne ni la ko war a tabaxe Seydina Asrail jël suuf soosa dem ba ca asamaan si juróom-benneel sa nga xam ne mooy nekk waayam mu móol fa jëmmi aadama ca na ko sun borom digale ak nam ko xamale bam ca noppee delloo ko ci sun borom mu tegloo ko foofe ca ron sidratul muntaha foofe nga xam ne mooy nekk waayu Seydina Jibril alayhi salaam jëmmi aadama ja nekk foofa di ban ak ndox bu ñu móol mu nekk fa toll ci 4 fukki at sunu borom door caa sol li nga xam ne moom mooy ruux kon foofu mooy bind bu njëkk bi fi nga xam ne fi lañ jëlee yaram daal di koy booleeg li nga xam ne moom mooy ruux daal di dogal nag beneen ajal boo xam ne ca la ruux googu di war a tàqali ko waat ak yaram woowu loola nga xam ne mooy cosaanul aadama mooy cosaanul doomu aadama tàmbale ca aadama ginnaaw bi nag dafa tàmbale ci aadama ak xawwa doomu aadama di jaar ci biiru yaayam di ñëw ci kaw suuf yaramu doomu aadama nag mooy suuf soosee nga xam ne moom la suñ borom bindi woon aadama rek waaye nag nit ki saa bu tollee ab diggante ba am lu mu yëg ci ab biiram bu doxee tuuti suñ borom ca lay daal di jël ruux daal di koy def ci biiram daal di koy melal nam ko soobee huwa allazi yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha foofu itam mooy point départ bi ci doomu aadama fi ruu gi dikki ci biir yaram daal di dikk ci biiru bi ayam dikk ci biir li nga xam ne moom mooy yaram ànd ak moom banam tolle ci war a génn sunu borom daal di koy génnee wallahu axrajakum min butuni ummahatikum doomu aadama daal di judd mu daal di nekk nag kuñ wutal àpp boo xam ne buñ ca tollaatee ruu googu dañ koy war a génnewaat ci yaram woowu loolu mooy summa qada ajalan doomu aadama di dund ci kaw suuf di dund ba egsi ci war a faatu su boobaa nag ñu daal di war a génnewaat ruu googu tàqale ko waat ko ak yaram woowu yaram wi daal di delluwaat ci suuf sa nekkoon cosaanam seey ba delluwaat di suuf mu amaan nag wa ajalum musamma beneen àpp bu yàlla sàkk boo xam ne ca la koy war a delloowaat ci yaram ngir dekkel ko ngir àtte ko waaye nag boobu moom daa wax ne indahu wa ajalum musamma indahu moom rek moo ko xam moo tax ba ñu koy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ne ko ñoom de danañu la laaj mbirum saa mbirum dekki yasalunaka ani saati ayyaana mursaha ne ko nag fiima anta min dikraha loolu day ila rabbika muntahaha sa borom rek moo xam kañ la saa di taxaw kañ lay dekkilaat jaam ñi wax na ko ci la araaf ne innama ilmuha inda rabbi te laa yujalliha li waqtiha illa hu xam-xamu bis pénc kañ la yàlla rek moom moo ko xam te ci waxtoom rek la koy feeñal kenn xamu ku dul moom sun borom wane ne mooy ki leen bind ci ban ak ndox def ci yéen ruu ngeen di dund mu wut àpp boo xam ne bu jotee dama leen di faat saakat beneen àpp boo xam ne bu jotee danaa leen dekkilaat atte leen fay leen seeni jëf mun waaye summa ginnaaw ànd ak lii lépp rek teewul antum yéen tam toroon yéen ngi werante ci loolu nee na ànd ak lii lépp rek teewul rek gis nga
ñi ngi sikk sàkk di werante ci loolu amuñ ci ngëm-ngëm bu amuñ ci yaqiin toll nañu itam fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala ñu ngi ci dellu siwaat ak yéen